asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221 dañu koy doore ak kàddu yi nga xam ne kii di Samuel Eto'o dal dina koy yëkkati moom ancien footballeur bile nekk jamono yi président wu FECAFOOT muy fédération Cameroun de football moom dafa yëkkati ay kàddu di xam ne li nga xamante ne mooy coupe du monde bi ñuy waajal Afrique ñoo ko moom muy coupe du monde boobu ñu war a amal ca Qatar nee na Afrique day ñoo moom coupe du monde boobule li ko waral nee na bu ñuy xool nee na fi mu ne nii bi ñuy xool adduna bi ki fi dàq football Afrique ñoo ko am te mooy Sadio Mané moom loolu la wax voilà maanaam meilleur footballeur au monde jamono bi nee na Sadio Mané la te Afrique ñoo ko am moo tax mu ne Qatar coupe du monde bi ñuy waajal coupe du monde la boo xam ne Afrique ñoo ko moom yaakaar naa loolu xibaar la boo xam ne neex na lool ci li nga xamante ne mooy doomu Sénégalais yi ki nga xamante ne mooy Samuel Eto'o def lu ne ci football yaakaar naa ne yu bëri xam nañu ko yàgg na toj jaar ci club yu bëri gagné trophée bu ne tey ji bu taxawee ne Sadio Mané mooy ki dàq football ci àdduna bi yaakaar naa ne loolu amul leneen luñ ciy teg voilà waaye nag nee na coupe du monde bii di ñëw Afrique ñoo ko moom kon loolu mbir la moo xam ne xëy na dina gën a yokku jom doomu Afrique yi nga xam ne dèjà ñoom qualifié nañu ci coupe du monde boobule te it dina nekk loo xam ne dina neex lool ci ñun Sénégalais yi waaye itam ñu gën a waajal suñu bopp ndax fi ñuy séntu sori na lool. gannaaw loolu dinañ wax ci transfert Boulaye Dia l'international sénégalais moom nag fi mu ne nii li nga xamante ne mooy ab transfert am foofu la ca Salernitana moom sotti na comme ni ko kay di xibaar yi birale déggoo am na ci diggante ñii di waa Villarreal ak Salernitana mu nekkoon loo xamante ne nag ay fan ci ginnaaw wala ay semaine ci ginnaaw déggoo xibaar bu ni mel fesoon na waaye nag ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia mooy ki nga xam ne moo taxoon ba transfert boobu sottiwul ndax kii di xibaar dañoo biraloon ne déggoo dafa am ci diggante Villarreal ak Salernitana ci yooyu la jamono kii di Boulaye Dia moom pariwul woon ngir dem foofu la ca Italie maanaam déggoo amul woon diggante mag club boobule waaye nag tey ji buñ sukkandikoo ci kayit di xibaar yi li ñu biral mooy fi mu ne ni mbir mi leer na Boulaye Dia ñu ngi séntu ne waxtu yi di ñëw dina dem amal lii di visite médicale am te ki nga xamante ne moom la ñuy wax Gianluca Di Marzio nekk journaliste italien moo dal di génnee li nga xamante ne mooy xibaar boobule nee na daal ñu ngi séntu kii di Boulaye Dia ci waxtu yi di ñëw mu amal lii di visite médicale am foofu la ca Salernitana dañ koy able nag able boo xam ne dafay ànd ak option d'achat bu toll ci 12 millions d'euros benn at la fay def comme benn saison bu ñu gisee lu daal seen xel ci moom dinañu fay fukki millions ak ñaar dal di koy jënd comme ni ko kay di xibaar bi dal di biralee gannaaw loolu le nag dinañu wax ci dégg nga transfert kii di Adrien Rabiot tuuti ay leeral rek moom mi nga xam ne man sax dañu ko doon topp ba am déggoo sax seen diggante ak Juventus waaye ñu jékki-jékki rek mbir mi dal di fay jaari tàbbi géej fi mu ne nii daal daanaka mën nañu wax ne transfert boobule fàtte nañu ko ndax kat ñii di Manchester United ak Juventus déggoo woon nañ ci wàllum dégg nga maam njëkk gu toll ci 17 millions d'euros Juventus pare woon nañoo jaay Manchester United Adrien Rabiot ci 17 millions d'euros waaye nag salaire bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee ak yaay Rabiot mooy agent foofu moom déggoo amu fa ndax kat ki nga xamante ne mooy Rabiot salaire bi muy laaj Manchester United ñoom bàyyiwuñu xel fay ko mukk moom mu ngi laaj salaire bu toll ci 200 000 € par semaine nee nañu de loolu suñ koy xeema wala 200 000 livres nee nañu suñ koy xeema dina tolloog li nga xamante ne mooy salaire wu Bruno Fernandes bu Manchester United loolu nag mbir la moo xam ne ñoom dañoo jàpp ne xel nangu ko moo tax ñoom parewuñu ko fay léegi nag transfert boobule kon dañ koy fàtte rek voilà waaye loolu du loo xam ne ñoom xelaat nañu ko def ñoom waa Manchester United googu la day fi mu ne nii ñu ngi songo kii di Carlos Casemiro bi nga xam ne yóoru Real Madrid la comme ne ko kay di xibaar bi la woon ci bëccëg léegi nag kay di xibaar dañoo génnaat di xam ne United dinañu def offre bu toll ci 60 millions d'euros ngir signé kii di Casemiro voilà mu nekk mbir moo xam ne xëy na du yomb nag waaye comme ñoom déparé nañu ak 60 millions d'euros mooy wane ne ñoom xëy na booy bi jaral na leen te amaan na bu dee def nañu effort tuuti duñ ci yokk jàpp nañ ne war nañu mën a jot ci Casemiro donte ne kii di Carlo Ancelotti moom kii di xibaar yi ba tey ñu ngi wéy di biral ne bàyyiwul xel tàqale ko ak Casemiro waaye daal Manchester ñoom dinañu def offre bu toll ci 60 millions d'euros bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi ki nga xamante ni nag mooy Ismaïla Sarr moom Crystal Palace dañoo wane seen bëgg-bëgg ci moom ba sax ñu ngi xam ne kii nga xamante ne mooy Patrick Vieira am na jokkoo digganteem ak ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr voilà loolu nag nekk mbir moo xam ne daanaka dafay dolleeku rek ci club yooyu doon ko topp den ngeen fi nekk club bu mel ni Leeds United nag nee nañu moom ñoom daanaka amoon nañu déggoo sax seen diggante kii di Ismaïla Sarr waaye nag ci wàllum salaire li nga xam ne daal moo xañ ne moo tàggatémel mbir yi mooy dañoo wax ne daal foofu ñu gën a wàññi seen squad bi maanaam foog ñu am départ su ko defee ñu mën a dugal kii di Ismaïla Sarr looloo taxoon ba fi ñu ne nii li nga xamante ne mooy transfert boobule nee nañu sottiwul comme ni ko kayiti xibaar yi birale ki nga xamante ne moom la ñuy wax Arkadiusz Milik moom nekk attaquant bu Olympique de Marseille kayiti xibaar bi dafa biral ne day ñii di Olympique de Marseille saam nañ ko de teg nañ ko ci marché bi voilà ñu ngi ko proposé club bu mel ni Manchester United ak Juventus wala sax Everton ñetti club yi yëpp tegal nañ leen ko ku ci bëgg ñu daal di lay jaay ki nga xamante ne mooy Milik nekk attaquant bu Olympique de Marseille tënk la woon ci xibaar gars yi continué leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel.